nee, kille le menu, kuor bongon sah na joko ndogu. Waye nene chegu la fal day don le wone. Nene sa sumon kete. Nene bu muy wenu ay ndogam du ko yobu sey toa. Nene weru kor la ko fay. Nene ñun day dem da wo ba jéxal weru bu ñun ñi di wax. Nene ñu fay ñu wer. Nene mo bari ñu fay ko ñaar fukki wer ak juroom ñent. Kon ñu xamantene nene li ñu def ni suñu borom fonk la. Nene ñu ci gor gor bu baax baax. Dané sama tay ju né gatchel na sama dem kuma defal lo man ma defal lo manut modou fall mi nga xamné mo nek ci bop ligéy bi bim koy tambali and ko ak tout tank yi defé na ni bobu ci ndial ben nga xébu won na lol waye ren bim koy wadjal dafa ñew sama kër néma faguna nak ba yew nako kon melna ni kuma defal lo man ma defal lo manut feñ ci ligéy bi barkel seigne touba xana rek ñu ci fatelikou suñu mbokuma di dawda ndaw momit mu bawo fi yagul dara don ay wër rek mu bawo fi fay ñaanal ligey bi mu ko daan taxawu ndax defena daw rek mo gennon yoron kaddu gor gi kon momit yalla nako yalla jotal ci walam ci ligey bi ci barkel seigne touba kon ñu ngi sant ñep di gëreem ñep jaaram am cheikh rafa lamp neena ginaaw bi mu nuyo mbolom yep neena jital ci nuyo bi suñu serigne fallu serigne fallu mbacke neena mu ngi koy xiaru bu baax diko nuyu tay jéggulu ci cadeau yi mu yëkëti ci kanamam ndax neena ñom ay talibé rek lan neena talibé nak bu nekk ak serignam daam lu ko war liko war moy déglu rek dégg jëfé kon neena bu leen joxé ndigal ñu yëkëti kon du mëna ñak waye lool rek la waye du sey du bëgg bëgg mom ci kanamam neena mu ngi siara suñu mam soxna fa ndaw diko ñaanal tawfiq yalla nako suñu borom defal tawfiq di nuyu mbolom yep te dina ñaanal tawfiq neena li stop nak moy ginaaw nun ay talibé len liñu war moy nu tak suñu laxasay nango liggey ci serigne touba te yalla rek tax te aduna bi dara defé newut lulul liggey serigne bi lula way rawé liggey serigne bi la lula way jito liggey serigne bi la so dé jëfë ndigal yaang ci baye fall kon ay baye fall rek lan di sak seen ñaan ngeen ñaanal ñu ban mëna jéku ndigal ngeen ñaanal ñu ba lepp luñu bëgg ci kër serigne touba ñu def ko niko serigne bëgge kon neena mu ngi jéggelu baax ci cadeau yi neena lu ci dëng yi man mi la waay lu ci jubit xamne mom serigne bé kon serigne bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh serigne muntaha mbak borom touba mu yag fi lol tewer diko ñaanal serigne cheikh jëmba fall jëbut serigne touba mu ñam cheikh fall gep di ziar ñep ci barké wéru koor gi nga xamanteni mom ñu nek ñu ko tambalé yalla nako ñu yagalé tambali wat ay yeneen ni koor liggéey bi nga xamanteni mom lañuy liggéey té diko barkélo ci liggéey mam cheikh ibrahim fall duñ man mam cheikh fall yeen ñu nangul suñu liggéey liggéey bi nga xamanteni cër la ci biir wakam ñu am ko bokk wax bokk talib yeb ñu ngi ñaan yeen yi nga xamanteni mom la ci bëpp talib bi am yeen la mam cheikh fall jappandal ba nga mën ko matalé di na la cheikh mohamed lamine bi nga xamanteni moy jorun liggéey bi mu yag fi lol té wër té nga xamanteni jotaay bi domam di cheikh mahmoudoul fadal mom moko téwé ci liggéey mam cheikh ibrahim fall seigne mamadou fall mi di seigne murtala mamadou menda fall tewfi ak seigne amdi fall di rakam kon ñu ngi sant bu baaxa baax di ba mu tambali re mamadou fall ak yene la amone and ko ndaw ñi tout tank yi nga xamanteni danaka ay juroom ñaari at wala fukki at lañu amone mu leen doon laaj seeni at yi nga xamanteni ay ñaar dirim wala 1000 francs lu ci ëpp dajale ko mu boole ci xéewalam
def ndogu yi nga xamanteni mom la tambalé won té yakarna né ren la juromé li atmi ba nga xamanteni daw akhiran bu ci nek mag yu bax bax lay fagu lepp nga xamanteni ci liggéey bi lay ci liggéey bi lay né kon ñu ngi ñaanal baye modou fallit mu yag fu lol xey wa jurom am jabot yépp di len fatali yit liggéey bi nga xamanteni mu ngi tab ci liggéey khidmatul amin wa keur serigne bara chakour khidmatul amin ñu leen di xamal ne ñaar fukki fan yi ñu koy fatali mbokk talib yépp nga xamanteni liggéey mam cheikh fall ci biro kam la di len fatali yit fukki fan ak jurom ci mois de juin liggéey bi danaka li tambalep liggéey bobu la muy cant yi nga xamanteni mom lañu defal baye sidi mohammed mbacke fi ci wokam nga xamanteni baye sidi day dañu defal lo xamanteni mënu ñu ko fay lañ ci am rek moy diko sant ku sopp mam cheikh fall defal ni say loxo ñu magal cheikh jog leen taxaw jog leen taxaw ngir jëm cheikh ibrahima fall jog leen taxaw la ilaha illallah la